waa mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan chaîne bii di Bass Media TV comme niñ leen ko waxee woon sànq rek danañ topp ñi nga xamante ne si ñoo woote bis bi ñi ñëw ak ñin ñëwal ñu toog ak kenn ci njaboot gi nga xamante ne si ba fi sëriñ bi jógee di borom bis bi ñuy cant tey waajuram la joxoon li nga xamante ne si mooy ndigal ci bis bi ñu koy wax sëriñ Abdoulahi Bamba Mbaye bàyyi ko fële ca Touba États-Unis ci Chicago di fa liggéey bu am solo moom lañ fa seen laaj ci cosaanal màggal gi waaye li nga xamante ne si moo di liggéey bi nga xamante ne si ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi di ko jaarale ci seen waajur yi nga xamante ne si ñoom la Cheikh Mor Thioune tegoon liggéey bii di bisub cant gi ci loxoom kon sëñ Abdoulahi Bamba ñoo ngi lay nuyu baax te di la siyaar. waaw Cheikh Bassirou ñu ngi lay fay bu baax ñu ngi nuyu nag gisal ci nuyoo bi sëriñ Mountakha Mbacké teg ci bis bi sëriñ Modou Mbaye xam ne moom mooy sama wasila teg ci sëñ maam Mor Thioune mi nga xam ne moom la ñuy maamam la ñuy màggalal bis bi muy bis boo xam ne bis bu am solo la ci ñun askanu bi nga xam ne ñoo tax soqi ko ci Cheikh Mor Thioune waaw. jërëjëf sëriñ Abdoulahi Bamba Mbaye cosaanul màggal gi nga xam ne mooy cant gi ñuy cant Cheikh Mor Thioune fan la cosaanoo. màggal gi mi ngi cosaanoo ci sëriñ Omar Ndang Mbaye di jarbaat ci Cheikh Mor Thioune Cheikh Mor Thioune ak yaayi sëriñ Omar Ndang Mbaye bokk ndey ak baay Cheikh Mor Thioune tamit di nijaay lenqe ci sëriñ Omar Ndang Mbaye waaye sëriñ Omar Ndang Mbaye nag dafa jaayoon jarbaat ga ak njuréel ga lépp jënde ko ak taalube ba bi nga xamante bi ne sax borom Touba mi ngi laajte ay soldaar keroog Cheikh Mor Thioune jarbaatam boobu di jëwrinam ñu ko doon wooyee Cheikh Omar Ndang Mbaye moom la yebaloon mu dem ca guerre ba ci nga xam ne ci la guerre ba la borom Touba waxoon ne képp ku fa faatu dajee ba aljana la ku dellusiwaat nag loo dundaat sa bénéfice la ca boo faatee fekke ji dajee ba ëllëg màggal gi nag li ko waral sëñ Omar jëmmam moo ko sos fii ci njaareem maa ngi fàttaliku jamono yi nga xam ne maa ngi nekk Kaolack bind na benn lettre boo xam ne keroog man mii tudd na sama tur man Abdoulahi Bamba Mbaye ak ku ñuy wax maam Omar Thioune teg na ca it ku ñuy wax sëriñ Cheikh Astou Mbaye xam ne moom doom la woon ci moom du sa rëkk ci moom la ko waxoon ne ko daal bis bi nga xam ne mooy bi Cheikh Mor Thioune wuy jee boromam dafa bëggoon ñu koy màggal gu am solo moom nag ca bu njëkk njëlbéen ga daana ko màggal waaye bi nga ko woote bu mag bi nag ci la jamono yooyu la ko sëñ Modou Mbaye enregistré cam tàmbali wax ci Cheikh Mor Thioune bi nga xamante bii ne Cheikh Mor Thioune moom sëñ Omar moo ko doon nettali borom Touba moo ko doon liggéeyloo wennaw sàkket jox ko genn satal ak ndox ne ko satala gii dee ci naan bu jeexee mbànd me barigo bee am na ndox nga dem duyaat ko ca di ko wéy di naan sëñ Cheikh Mor Thioune jàppoo loola ba sàkket wa àgg muy war a xamal ne yëgal ne borom Touba sàkket wa àgg na bi borom Touba agsee daal di nuyoo moom Cheikh Mor Thioune it nee na bi ma ko xoolee sëñ Touba moom dafa ëpp bët ñëpp ku ko xool ëpp na sa bët nee ma daal di ne ko man day Mbàkke amuma mënuma xamuma waane yow mi man te am te xam lépp lii lépp day yéene laa ko defee waaye du ma man waaw ba mu ko defee ba muy jet borom Touba war ko gannaaw ne ma de wax naa lépp ndax wax ak ku toll ne borom Touba mbool bi di ko woon la gannaaw day wax joojee kon wax ji ëpp na mais ba mu ko defee borom Touba ñëwaat nee na Cheikh Mor Thioune ma dégg ko muy jàngal alxuraan di dellusi ba si taxawaat ci moom ne ko Mor Thioune nga ne lan ne ma daal di jaaral fa ma jaaroon rek man day amuma xamuma mënuma yow Mbàkke yow rek yaa man yaa am yaa xam man nag liggéey bii ma doon liggéeyloo yéene laa ko defee rek ak pas-pas borom Touba wana ko gannaaw dem parce que ñetteel ba mu ñëwaat ne ko waat Mor Thioune loo wax
Mor Cuun jaara fi mu jaaroon Cheikh borom Tuubaa ne ko Mor Cuun fii lu fi waay am sopp ak wóolu ak yaakaar moo ko may daal koy woon gannaaw dem ba mu yàgg mu jàngal alxuraan dikkaat Cheikh Mor Cuun di ko dégg mu ne di ko Mor Cuun fii lu fi waay am sopp ak wóolu ak yaakaar moo ko may daal di koy wan gannaaw dem parce que ñetteel ba nag mu ne ko Mor Cuun fii lu fi waay am sopp ak wóolu ak yaakaar moo ko may daal ne ko nag Mor Cuun saadix Mor Cuun saadix Mor Cuun saadix keroog la Cheikh Mor Cuun dégg saadix ci gémmiñu borom Touba nag wax na ay xarit wax na ay soppe waaye nag koo xam ne nag da ko wax saadix néew ma amul de waaye bëriwut man day xamuma ko bokk waaye nag am na ñoo xam ne ñoom borom Touba gërëm na leen ay gërëm tagg na leen bind na it loo xam ne ab déclaration maanaam wane na ne ngërëm lii ci man la jógee waaye nag Mor Cuun saadix moom Cheikh Mor Cuun la ko waxal waaw léegi nag ba mu ko defee tamit borom Touba Cheikh Mor Cuun it daal di sëñ borom daal taalal loxoom borom Touba ñaanal ko mu daal di delluwaat ok. jërëjëf mu mel ni dégg nañ fi nga xamante ne si fii la liggéey bi tàmbalee di borom liggéey bi moo di Cheikh Mor Cuun saadix suñu sëriñ Abdoulahi Bamba dégg ngeen leeral yooyu nga xam ne moom la ci indil waaye ci bis bi nga xamante ne si tey jii moom lañ dajaloo ñun ñëpp fii ci njaareem ban message ngay wax taalibe yi nga xam ne comme ni ko Cheikh Mor Cuun doon waxee awma ay taalibe waaye ay sët ak i jarbaat ak i doom laa am lan nga leen di wax ak nan lañ mën a gën a jàppee gën a góorgóorloo ci liggéey bi nga xamante ne si moom la leen fi seen maam ju baax jooju seen sëriñ ba bàyyi. waaw li nga wax noonu Cheikh Bassirou Sarr borom Bass Media TV ñu lay ñaanal sax sa télévision bi dem ba bokk ci télévision yi nga xam ne bokk na ci télévision yi gën a màgg liñ ci wax daal mooy bi nga xamante bii ne Seydina Omar moom tàmbali na ko keroog daf ne keroog Baye Madiop mii moo jiite woon màggal ga la ko ne woon demal toppatoo xool lu manqué rek Baye Madiop dem wër lépp jamono yi enregistré ne keroog ca magnétophone ba Ndey Njaaye Cuun ak Ndey Njaaye Mbay ak sama yaay yooyu itam maa ngi ak moom ca màggal ga ba mu dikkee nag wax ko Cheikh Mor sëñ Omar Ndak ne ko màggal gi dem Mbay danoo bëggoon rek nga wax nu lépp loo ci soxla wala loo ci aajowoo lu ci war a doon it nga wax nu ko mu ne ko man dey amuma mënuma yoruma waaye nag Cheikh Mor Cuun dey wóor na ma ne lépp lu waay def ci bisam bii dana la ko fay lu faa ko sa njort kon nag may bëgg nag yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a fi nekk may seen wajur fu magal gi di ko téye na ngeen ci def lu ngeen man ba def ci lu ngeen mënut bi ma ciy lancé nag mooy sama bëgg-bëgg nag laa xalaat xam ne maanaam jamono ji li koy doxal sopp baax na wóolu baax na yaakaar baax na waaye dañoo toll ci jamonoy xaalis loolu fii def rek xaalis a koy defar ma doon lancé nag naan képp koo xam ne rek da ngaa dëkk ci koñ bi waxoon ku Cheikh Mor Cuun di sab sëriñ ndax ku fi nekk rek Cheikh Mor Cuun mooy suñu sëriñ ñun ñëpp ndegam da ngaa ne Cuune Xombalaa dëkk rek yaa ngi ci jabootu Cheikh Mor Cuun ma doon lancé nag képp koo xam ne ab sët nga ndax ay sët rek a fi des léegi sët bu góor joxe 10 000 francs sët bu jigéen joxe 5 000 francs ci at mi yëpp lañuy wax nag at mi yëpp lañuy wax nag at mi muy sa cotisation ci at mi loolu bu ñu ko defee lépp lu ñu bëgg a def danañ ko ca def ndax bu fekkee ak màggal dafa toppee ab boor am ñenn ñoo xam ne rek ñooy jaayante di ca góorgóorlu di ko def mën naa xaw a sooxe waaw bu ñëpp nag góorgóorloo bokk takkandoo yëkkateendoo tegandoo kon su boobaa màggal gi dana bokk ci màggal yi gën a rëy ci màggal goo fi gis muy rëy nag waa màggal ga ak bokki màggal ga ñoo ko réyal. Serigne Abdoulahi Bamba Mbaye comme niñ ko waxee woon sànq ci bi ñu lay présenté mu di kuy liggéeyal Serigne Touba rawatina ci diiwaan bi mu nekk muy États-Unis ci Touba Chicago mu mel ne Serigne Abdoulahi Bamba Mbaye yor na fa daara ju mag boo xam ne ci jàng ak jàngale lay woy ñu bëggoon am ay leeral donte ne am na bari na vidéo yoo xam ne jotoon nañ ko cee gis waaye lan nga ñu mën a leeralal ci foofu ci États-Unis Amérique ban liggéey ngeen fa taxawee ak ñan ngeen ko àndal ci wàllum liggéey Serigne Touba boobu ndax am na ay jullit ay doomi américain yu jaar ci yow dugg ci lislaam nekki murit ndax da ngaa ñëw
fekk liggéey ba dox ak lan nga ñu si mën a leeral ci wàllu woowu noonu feer ca États-Unis Amérique ca Touba Chicago. Cheikh Bassirou Média ba tey kon ñu dellu siwaat dolli la ci leeral la ci mbir moomu ndax ni nga ko gisee rek vidéo yi ci YouTube bari nañ ci wane nag yooyu yëpp suñ jëmm ji la jaare man maay ki nga xam ne maay founder maay ki nga xam ne maa fondé daara ja xam ne du sama ngóora nag borom Tuubaa ci jëmmam moo xool ku ko soob ak la ko soob mu jël donga yooyu yëpp ku bëgg a tuub rek borom Tuubaa yebal la ci man nga tuub dugg ci diine ji waaye ba mu ñam ma jox tamit man tam yaafu sama ca daa leen jàngal man mën a jàng xasida dinaa leen xottil ay yére dinaa leen juutal ay jaaro yu aqiqa tudde ko jaaro yu murit ba fi ñu toll ñu ngi ci liggéey boobu ba bari ki démb rek bu ma siyaare musaan siyaare sëñ Saaliw damay laaj daara ja naka la daara ja mel am na bés boo xam ne maag Cheikh Alhaaji Cheikh Balla Samb ñu ànd di siyaare sëñ Saaliw daal di ne ko Cheikh Balla Samb ne ko Ablaye Bamba mi day xam naa sëñ bi da ko faa wuyu bu baax a baax ndax day sëñ bi daal dafa koo booleeg ay dongoy américains yu bëree bëri sëñ Saaliw Mbàkke ne ko ndax ca ñu ñuul ña la am ca ñu weex ña Cheikh Balla Samb ne ko ca ñu ñuul ña la waaye sëñ Saaliw waxi borom jamono lépp lu nu wax rek noonu lay demee jamono ji ñu toll da ci tàbbiwaat ci ñu weex kenn xamu nu mu toll am na sax ñoo xam ne dikk nañ ba fii ay waa Palestine ak ay ñëpp bokk nañ jokku ci am na ñoo xam ne fii dañ ma fekk si ba Sénégal daal di jébbalu ak ñeneen ñoo xam ne ña nga fa ñuy gën a góorgóorlu nag ca xam ne loolu liggéey bu nu sëñ Tuubaa teg la waaye dëkk ba dàqun faa jàng ëppun faa xam-xam na ñun daanaka xamuñ dara waaye sëñ Tuubaa nag fu mu ne foofa la ñu xam ne foofa la sëñ Tuubaa nag moo ne foofa la ci Ablaye Bamba Mbaye moo tax taalibe ak américain yëpp fëx jëm si Ablaye Bamba Mbaye suñ soxna it mu tudd soxna Seynabou Mbaye xam ne maag moom bi ma formé daara ji ba noppi dama ko ne yow yaay ndeyi daara ji mu jàmbaare ca lool liggéey ca liggéey bu rëy nga xam ne Christmas bi ñuy wax muy feetu nu ñu koy waxee sax Noël moom dafa ne woon carrément moom day dana ko fi dindi ci képp koo xam ne bokk ci daara américain ji dana ko ci dindi su bu Noël dikkee mu ne bu kenn jox sa doom dara bu koor dikkee nag mu xotti leen ay yére jox leen ay fowukaay ni leen dee leen nampatal seen i doom ci bisi lislaam yi lu mel ne que koor wala tabaski wala màggal ngi leen ci jox ay cadeau waaye ay Noël ak yooyu ak ay Thanksgiving yëpp bu leen ci jox ay cadeau nga xam ne loolu moom lañ doon wéyale moom tamit bi mu faatu tamit nga xam ne borom Tuubaa ko fi indi ne du sa ngóoro mi ngi ñu indi fii ci njaareem dañ ko ci armée li njaareem yii ci teewaayu sëñ Cheikh Ndigal Fall ak sëñ Daam Jenn moom sëñ Cheikh Issa Jenn ak sëñ Souley Gueye ak sëñ Madiou Mbaye ak Alhaaji Cheikh Balla Samb ak mboolem daara kaamil yi ñëpp ànd ci rob ba keroog dem yóbbu ko fii ci njaareem ba tey nag daara ja ma ngay dox ñu ngi continuer ba tey léegi sax daara ji dafa gën a màgg ndaxte léegi dañu am kuréel yoo xam ne américain spécial lan ñu def seen kuréel di ko def ci sëñ Tuubaa tax waaw loolu daal la ne woon xam naa kon rek li nga doon laaj Baye Ablaye bëggoon nañu amoon leerale ci wàllu liggéey bi foofu ca Touba Chicago. waaw ndax am ngeen kër sëñ Touba ak bu ngeen ko amee ndax moomeel gi mi ngi ci moomeelug sëñ Touba ndax loolu dafa am solo. waaw Chicago am nañ fa kër église bu doon jullee la seen julle yooyee ñoom ba keroog ba ñu koy jënd sax keroog ñoom danoo mees ba noppi ñuy jënd ñu fay leen seen xaalis kër ga nañ koo fay cash benn dërëm desuti leen koo fay bu mat sëkk jox leen ko ñoom ñu daal di dikk joxoon sunuy caabi keroog biñ fi jëkkee tombeek weeru koor jege ko lool keroog sëñ Cheikh Colle Mbàkke moo fa jëkke ñëw jàng fa ñaari kaamil alxuraan ñu ànd koog moom ba mu noppee nag mu bég ci lool ñu daal di jël croix ya ak seen tambour yi doon tëggee ak lépp daal di ko def ca sous-sol ba maanaam moom wax beesmaan lépp a ngi def fi toll ndax doyul ko dara mu bég ci lool man day wóor na ma ne lii de borom Tuubaa bég na ci gannaaw bi sëñ Cheikh Ndigal Fall dikk fa jàng mu rëy si kër fa rëy gën noo naagaat gën noo dénk ne yéen kat yéen a ngi ci yoon wi ndax fii ci dëkk bi di Chicago bu ngeen fi jëlee toll ne kërug sëñ Tuubaa ci ngeen fay ko lébu leen dërëm dañ ko fay bu mat sëkk ba noppi di fi jàng alxuraan di fi xasida sëriñ Tuubaa bég na ci loolu
ca gannaaw ba lan laa jël kayit yi man Abdoulaye Bamba Mbaye dikk ba fii ci Sénégal fekk Serigne Mountakha toog fi ma jël kayit yi teg ko ci loxoom ne ko nag ab église bu ñu jënd Mbàkke ca Amérique moom laa la andil kayit yi nii ndaxte kat yaa fi borom Touba kon lépp lu borom Touba moom yaa ko yilif kon nag église ba yaa ko yilif say kayit a ngoogu mu ne li day man am naa ci mbégte mu rëy bég naa ci lool waaye nag borom Touba day ne leen wóor ne am na ci mbégte mu rëy dem ba ca dëkk boobee jëndal ko fa ab église ba noppi église boo xam ne dañu ko fay ngeen ko fay dërëm desu ca ma ne ko noonu lañ ko defee de mu ne kon day borom Touba bég na ci lool ñu xam ne kon nit ñun li ma ci dolli mooy sëñ Touba ca Gabon dafa wutoon ñetti bantam moo ko yenu sonn ca lool ca bant ya yenu ko te dem ba ca Kaaba teg ko fa di ci jëf ba ko def ab jullikaay tubaab bi di fekk ko fa ne ko fii de marabu sa jullikaay bi xaju fi jël bant ya sànni ko ca àll ba ba mu ko defee ñu nit ñu dem sëñ borom Touba tam def ñun nun maynu ñu dem ba seen digg dëkk yooyee jënd seen église faf def ko kër sëñ Touba di fa julli di fa woor kon nga xam ne kon sëñ Touba moom adduna si moom àllaxira ngeen jëm doyloo nañu ko ci lépp église ba ban ko jëndee andi ko sëñ Mountakha ne am naa ci mbégte mu rëy am naa ci na ko wax baamu ñetti yoon waaw nga xam ne kon nit loolu lépp ci liggéey borom Touba bi la te it am na yeneen église ak yeneen église yu ñu jënd Cincinnati jënd nañu ak yeneen dëkk yoo xam ne Atlanta jëndeen église ñun ñëpp noo jënd église ñun danañ jeexal seen église yi moom def lépp kër sëñ Touba barke maam Cheikh Rafal jërëjëf sëñ Abdoulaye Bamba midaadi wa aqlaami lakum aama jaysashin sururan afiman lil intihaa aama baksasi